ñami wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi ñami wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey. képp koo xam ne xam nga ne da nga génn àdduna xam nga ne da nga dajeeg sa borom kuy dajeeg sa borom lu sa àdduna neex neex na nga wattandiku boo dajeeg yàlla. nanu jaamu ji yàlla nanu jaamu ji yàlla nanu jaamu ji yàlla te bàyyi pomi te bàyyi caaxaan yi te bàyyi àdduna si nu ne dan ku ne defe nga ne doo ko génn ku ne yaa nga cay nal nali te la ngay wut boo ko amee balaa yàgg ñu gase la suul nan ko wattandiku du dara nanu xam ne ki nu bind bindu nu ciy caaxaan ku ne da nga wéet ak sa borom te kenn du ko fekk koo ne ku la bind mu ne yàlla koo ne ku la indi àdduna mu ne yàlla koo ne ku lay génne àdduna mu ne yàlla koo ne ku moom àjjana mu ne yàlla koo ne ku moom sawara mu ne yàlla yàlla moomu boole leen ko ci yëf yi te waxtani ko bu baax coow li bari na kenn jëmatul fenn ku ne sukkandiku nga ci loo xam ne defe nga ne mooy yàlla te du yàlla. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ borom bind bindeef yi yónni ko ci noonu nu am ndam lu rëy nu tasanteeg nu nekk ci diineem ñun yónni bari na lool waaye kii la mujj yónni kon diine jooju ku ci bokk santal yàlla waaye diine jooju bokk naa ci rek taxul ma di bokk gëmal yàlla bu wér gëmal rasulullahi bu wér sukkandikool ci kitaabullahi bu wér sukkandikool ci hadiisu rasulullahi sallallahu alayhi bu wér wattandikool tooñ wattandikool fo loolu lépp nanu ci ne te fi mu tollu kat ku wéet ak sa bopp xam nga ne màmm nga te la ngay sukkandikoo defoo ca lu jar sukkandikoo ba ci noonu morit Sëriñ Tuubaa mii de ku ne xam na ne yàlla la nekkaloon nekkalul woon kenn rasulullahi la nekkaloon nekkalul woon kenn bañ na ko ba tur yi ñu fekkoon ñu tudde ko da ko ne tegg fee tudde boppam abdullahi xaadimu rasulillahi kooki ku ne xam na fi mu li mu nekkee woon jaamu yàlla la nekkoon ca la nekkalu woon sëkkuwul woon àdduna mosukaa xiir kenn yëpp dafa dëgg woon àdduna dëggloo nit ñi àdduna foofee la Sëñ Tuubaa nekkoon daa wattu foyi dem nañ ci jamono joo xam ne nag mbooleem fii foofu fii mu ne Sëñ Tuubaa nga ciy tudd foto yi ñuy yor ci géeyi foyi nañ ko bax waaye ku ko bàyyi wut dootoo gàññe mukk ca la ngay wut na ko ñëpp xam nañ xam ne Sëñ Tuubaa nii du ku ñuy foyee fu ñuy jaamoo yàlla la waaye du ku ñuy foyee wute àdduna ku ko wute àdduna da nga perte ndax du la ca fekk te da nga am gàcce nan bàyyi bii noonu morit bi nanu bàyyi sunu sëriñ bii nga xam ne moo gën a kawe lépp te kenn tuddul Rasulullaay kenn du ko tudd ci po jëwriñam yi am gannaawam kenn du leen tudd ci po jëwriñam yooyu ku ca mun sunu jëwriñ bi ku ko ca man daa amul te ñëpp a ngi koy tudd ci po morit yi tàcc xam ngeen ne tegewul ci aw yoon loolu du dara nan ko bax sëriñ bi na muy waxe ci jawharu nafis haqiqatu laibi kullu labas qad manaat minu sariatu nabi yéen na ngeen xam ne fa mu man di doon tere nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sariatum tere nañ Sëñ Tuubaa na muy bindee loolu tere loo ko wattandikoo dem ta ku koy def mu di ko dimbali ko xam ngeen ne tegewul du yoon di ci àdduna rek la nu nekk di samaxi waaye xam ngeen ne gëm googu tegewul fenn gëmul jaayil dëgg mooy fab loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko waroon gannaaw te bëgg ko ñëpp dem nag di kuy wut ci sa àdduna di ca sàkku Sëñ Tuubaa parce que course ya ña nga cay fàggu sàkku Sëñ Tuubaa mbëri làmb ya ña ngi ko cay woo football ba ña ngi ko cay woo basket ba ña ngi ko cay woo yu bon yëpp ña nga cay woo Sëñ Tuubaa waaye du leen wuyu de insha allah Sëñ Tuubaa de ci jàkk ci alxuraan ngay tiim woo ko mu wuyu la
wala ci hadiis Rasulullah mu wala wuyu la nga wuyu ko wala nga nekk ci xalaalan tayyiban di def lu baax da di ca dimbalee bokk ya te yaakaar ko loolee ku ko def ku nekk ànd nga Sëriñ Tuubaa waaye la ca def di faw guddeeg bëccëg nga nekk ci lu naqari yàlla nekk ci lu naqari Rasulullah nga defe ne la nga nekk Sëriñ Tuubaa dana la ca jàppale xam ngeen ne tegewul ci yoon bi te loolu murid yëpp war nañu jóg mer loolu noonu lanu gis sunu sëriñ ñu di ko tudd ci po waaye benn sëriñ kenn tudd ko ci po benn yonent kenn tudd ko ci po te ku ñu te suñu sëriñ bi yéesu benn sëriñ da ko yées nañu ñoŋale sëriñ sooree xaraamal ci yenn làmmiñ ñu di leen tudd ci lu warul ci lan waroon a nekk ba fii mu ne restaurant yi ak foo man di dem yaa ngi fekk ñu teg ñu fa foto Sëriñ Tuubaa def fu ñuy lekke kay mbëri làmb yi lañ fa waroon a teg seeni photo waaye fekk sunu waajee nga xam ne ci jàkkalees ko waroon a taf wala xanaa université de l'islam bu wér a wér te yooyee sax mësu ko ndax photo moom mënut a taf benn di ko takk ak yooyu yëpp xóotal la waaye xol bi mooy la am solo waaye takk photo bi kay def la nga xam ne neexul yàlla yi du tax photo bi jariñ la dara du tax Sëriñ Tuubaa wuyu la de Sëriñ Tuubaa de moom borom fu la fayda la ku nekk te yàlla ak yonente mu ànd ak yow ku ca nekkul mu sànni la foofu la ne de sàllaaw ku ko foy da ngay perte rek de waaye du la fekk mukk ci sa ko foofu fi la nu nekk kon nag kàddu gii laa bëggoon yeesalaat ak yéen ci tabaski gii nanu wattandiku sëriñ bi kat noon morid yi dañ ko tudd ci liis ko wërta tudde loolee nag man bokk naa ci ñi nga xam ne laxasaayu naa xeex ca saye boo nag ñu fetal ma daanu ma wujj ko ne ko daanu naa ngir bëgg laa seetal ñu taxal ca sa mbubb mu tell mais loo xam ne li wëri caa tax ku ma rey ca loola sant naa la ku ma xas ca loola sant naa la rëgaluma maa ngi ne fàngaaral waaye day na ñëpp xam ne loolu tegewul ci aw yoon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp na ñëpp xam loolu la ñëpp xam loole kii di jëwriñam dane kell magga jàpp na ko ak kersa ga waaye ku ne xam na ne lii si def fii ne ca waajuram mu tedd wee xamee na ne néexu ko dane kell rek ndax kell lan ko xamee lool kell lan ko xamoon waaye nun ñii sëkki moom nag danaan wax ba ñëpp xam ne du lii si taxal waajuram mu tedd woowee du caagee nag lépp da caa àndu cëg mi ngi mel ni bañ fiy def abba ba xam ba ñu demee Touba Belal di ko yëgal Sëñ Touba mu ne yéen ñii de kuñ ci doon sébe sa baay mu naqari la kon sama baay boobu ngeen di sébe na ngeen xam ne naqari na ma na nga xam ne kuñ ci doon sébe sa baay mu naqari la waaye yii ñuy tudd sëriñ bi ci jamono ji ku jàpp ne sëñ ba da caa ànd jàpp nga xam Cheikh Saliou Mbacké muy Sëñ Touba ci lislaamam la nekk ci yàlla la nekk ci Rasulullah la nekk ci futti ko liggéey di jariñoo aw ñaqam ca la nekk woowul kenn waxut ak kenn dara lépp luñ ko waxal ci àdduna des ko taxal waaye laa mu ñëw nga tudd ko kon nag nañ ko musal bàyyi ko ca jaamu yàllam gee te jàppale ko ca te def ni moom xool ko bu nu digalee nu dégg bu nu teree nu dégg nanuy def ndigal ya di bàyyi tere ga waaye kilifa du téye boppam ne teel nga di ko taxal rek nan ko ba jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñeneen wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. ñeneen wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi.